Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mbokk yi man def naa 13 mois kaso ngir bi ma ñëwee fii ci place bi wax ne président Macky Sall dem bi mu demoon Charlie Hebdo c'était pas raisonnable mu tëj ma 13 mois de prison amul procès amul dara mais ma muñ loo ko yàlla ndax yàlla moo ñu wax ci alquranu karim endure ton endurance ne viendra qu'avec l'aide de ton Seigneur ne t'afflige pas pour eux et ne sois pas angoissé à cause de leur complot Cheikh Ahmad Bamba fii ci njaareem lan la mujjee wax pour wane ne que dina am kéemtaan bu xew ci réew mi talabtali rasulullahi fawqa matlabi min allahi rabbi wa rajala min xeer ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàggul nga ma ci sama borom lu kawe sama njot te sa benn ñaan yàlla du ko delloo tey jii mbokk yi démb fal nañu député yi fii ci assemblée ñoom ñi ngi nekkoon foofu lu ne ñu def ko ci suñu alal ñun ani Macky Sall tey jii lu tax tey jii mu nekk jullit mu nekk ci palais bi nekk benn leader charismatique ci OCI lu tax tey jii ñëwul wala mu yónnee kenn ci gouvernement am waaye loolu mbokk yi dafa neexatul wax ci réew mi ndax dañu def omerta tey jii omerta boo xamante ne mooy ku wax jëme ci moom ñu dal sa kaw attaqué la di néewal diine islam loolu du yoon mbokk yi allahu akbar allahu akbar allahu akbar lii xew nag Birmanie tey na dalal sunu xel yi ndax mi ngi wane tey ji déclin wu bouddhisme mi ngi wane déclin wu armée Birmanie mi ngi wane déclin wu Aung San Suu mbokk yi nañu taxaw mbokk yi ndax suñu diine ñu ngi koy néewal doole ci réew mi mbokk yi nañu taxaw suñu diine ñu ngi koy néewal doole te waruñu ko nangu mbokk yi wax leen ne duñu ko nangu mbokk yi duñu ko nangu mbokk yi allahu akbar allahu akbar allahu akbar